الفرق بين الحق والباطل الفرقان. لأن لا أتيعوا الله وأتيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. أهل السنة أعلم الناس بالحق وأرحم الناس بالخلق. سنلب لنكو تك سيرة مندي أكتوب شريعة. suñu dund ci lay dund suñu ñu ci sun borom ci lay ñaan sun borom ñu ci sun borom jaral na ñepp nak lu nekk awlu fi aduna yit lo xane fonk nan ko bam ag ci ñu fonké alquran ak sunna sun ñaké lepp dafa ko alhamdullilah ñakunu dara su ci dara salon suñu ñëw ñëna mom aduna yi ci biir dañ lay nax personnel تبارك الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا شكرا يا ربي شكرا لدينا قلبي شكرا ودربي شكرا شكرا يا ربي شكرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين نوغي نيو مبولم بوكي قريتي في جروب فرقان اك مبولم كو خاني كادو جي نيو جويال دانا اكسي خياو نيو لاي نيو باخ دي لزيار كوم نيكو شيخ منصور ساكوون فيكون نيو ام ييني indi ay buntu yo xamne liñ ci djublu moy leral ben prox ndol bo xamanteni orientaliste yek shi'a rafida da lañ ko exploiter ngir sikki sakalo djulit ñi ci seen diine bokku na ci lolu moy maqtalatu Osman ibn Affan ابن نورين لسفنا دي خليف عثمان بن عفان رضي الله عنه ندخ بنت لا بو خامتيني بون لاكو ليرالول بامو لير سي سابوب امنا ندغ سرخ يو خاني اورينتاليست ييك ملحدون ييغا خاني خيخ دين اك بانكو موي سين بير dañ ci jaar di exploiter li nga xamanteni moy fatuk Osman ibn Affan ci loxol aw nit bo xani ay comploteurs ay say say yo xani and nañ boole sen doole di rab sen tay tay di rab ay complot ba lolu jur shaytané man len bañu takal seeni loxo ci dereti Osman ibn Affan lolou dal di ubbi buntu fitna ci l'islam bo xamanteni ba kérok yowmal qiyam do tuju fatuk Osman ibn Affan mo ubbi buntu fitna ci l'islam bo xamanteni tejotul ba kérok yowmal qiyam ta yantu bi sallam xibaron nako newon na ni fet wi bu jaasi tege ci sen kaw dootu tege ko ba kero yewal qiyam
ay julit bot ci jaafi ni dañuy xex ak julit mi ngi xewé ci maktalatu Ousmane ibn Affan luko jitu mustam kon boye boni faatu gogi nga xamanteni Ousmane ibn Affan faatu nako ta ay nit bay ko lolu mo ubbi buntu fitna bo xamanteni dootu teggu ba yowal xiyam batay ji julit ñangi subir conséquences ay conséquences am dooto jeex ba kérok yowal xiyam faatu Ousmane ibn Affan gogi nak day ben occasion bo xamanteni ñi ñuy tudde ay orientalistes muy ay tubab yu joge won ci Europe ñew dugg ci monde islamique ci khilafa yi Umayyi yoni ak Abbasi yoni yi jang lako arab waye jang xam xami julit ni delu wat Europe duggal ci seeni falsification seeni médiation fexé ba falsifié ci lu bari té li ëpp ci ni ñi jàngalé l'islam ñukoy sukkandiko ci masabiru shia muy référence yi nga xamanteni ay borom xam xam shia ñoko bind ñoñu dañu jël manam fitna bi di faatu Ousmane ibn Affan def ko occasion bu ñuy exploiter ngir dëddelé nit ñi ak seen diiné bokku na ci képp ko xamanteni da nga jàngé l'islam ci ñoom képp ko xamanteni tarikhul l'islam dang ko jàngé ci orientaliste yi manam tubab yi te manhaj bobu moy ñi jàngalé mbolem l'islam ñi jàngalé tarikhul l'islam ci université tubab yi université yi nga xamanteni dafa nekk dans les colonies colonies tubab colonies français colonies anglais c'est système bi ñi jàngalé l'islam bo tollok ñom ci buntu bi li ngay gëm moy al khalifatu rashid zunnurayn usman julit ñi ño and ray ko bal sahaba yi ci seen bop ño ray usman ibn affan ñattane ci ñom ñattane lañuy wax moy sahaba yi day gis nañ ray gi xam nañ ko mën nañ ko défendre waye dañoo tanqablu setan ko ñi koy ray ñu ray ko lolu ko kay wax moy ka tamé sa lamuy wax waye fekk lolu lepp dara amu ci Ousmane ibn Affan sahabatul kiram ray ñuko kenn ko yaronte bi sallam yaral la bopam nga maggi ci ay loxom mu jangalal la l'islam bopam nga andak mom ku bokku ci ña takal seen loxo ci dereete Ousmane amu ci kon lañu xamni Ousmane ibn Affan ñako ray duñu sahabatul kiram sahaba yi duñu ñom ñako ray ñeneen lañu xamanteni yeneeni pass pass lañu yor yeneeni shubha lañu mo leen top waye bokku sahabatul kiram radhiyallahu anhu loolu rek taxaw nañu tamé tém bi ba ci amal quelques épisodes yo xamni dañ koy tambalé ci guddoom ba ak fatom ak la ca xew riwayat yu wër ye ca ñew ak yu wërul ye ca ñew ak ñan ca takal ta seen yoon nekku ci ak ñi nga xamanteni ño soké mbir mi lu jiim ndaga ta ñoy ndak ak ñi nga xamanteni tuddu nañ leen ci takal leen ci tuumal leen ci ta seen yoon newu ci lepp insha Allah da nañ ko leral bu suñu borom subhanahu wa ta'ala dogalé waye tay ji nak fiñ bëgg yam ak yeen rek moy Ousmane ibn Affan moy kan ci aw askanam moy kan ci personnalité moy kan ci ay responsabilité moy kan ci relation ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam waye moy kan ci bir quraish tay xamna buntu bobu lañuy doylo ba dedet yoon ñu doora ñew nak deug taan ci mbir mi kon liñuy japp tay moy al khalifatu rashid zunnurayn usman ibn affan arabi wuri aw askanam ci arabi la bokk arab la
waye itam bok ci arab yi dekké won makka bok ci giru quraish bok ci banu umayya ndax mi ngi tuddu usman di domi affan usman ibn affan ibn abi al-as ibn umayya ibn abd shams ibn abd manaf kon baye mi nga xamanteni moy affan domi abi al-as la abu al-as di domi umayya mi nga xamanteni ci lañuy askanale banu umayya umayya nak nekkon domi abd shams nekkon domi abd manaf kon na ngeen xamni mi ngi dajé ak yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ci mam mi ngi wax abd manaf fa la dajé ak yonenti bi ndax abd manaf mo jur hashim hashim jur abdul muttalib jur abdullah abdullah jur yonenti bi waye abd manaf mo walbati ku jurat abd shams mu jur umayya mu jur abul as mu jur affan mu jur usman kon ni bok ci giru quraish bok ci banu umayya di garmi pir ningi juddo makka ci bi amul fil jalle ba am juroom benn at kon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ko magge 6 ans mom al khalifatu rashid usman ginnaw amul fil ba am juroom benn at ci legale aduna mo usman nak nekkon nit ko xamanteni li nekkon manam mandarga bi ko ñepp xamé moy kersa bu bari nit lawon ko bari kersa da daan éviter place publique da daan éviter mbolo ndax kersa bu bari wax lañ ni nit lawon ko xamanteni ku fegol ak gisam lawon ba sa la jakarlo ak yow dula xol day xol ci suuf ku tiyé won aw la miñum la ku bañon lu bon la waye ku yalla samon fitram la bañuy dundu jahiliya gi moy ci dogal islam wote gul teewul usman ibn affan bakkar yu bari yi nga xamanteni bi islam ñewi daf ko haramal usman daf ko haramalon ci bopam ci bañuy nekk ci doga bokku da ci jaxaso ay jigen ñu dul lay soxnam musta tab ci njaalo ci jahiliya ak ci islam ay loxom musta taq ci dereti kenn musta ray nit مستري الجاهلية مستري كن وعثمان بن عفان رضي الله عنه ديكو رافت يوي اك فطره بو سل بوبي موتاخ الصديق ابو بكر كيرو بيغا خامتاني موم يوننتي بي ووتي نه مو نديك گم خلام داجول كن كودن عثمان بن عفان موتاخ ابو بكر بوم جيلي الاسلام رك لي خلام نديك داج موي عثمان دا فا دال دي جوبلي كرم وقتان تي موم diba man day dama am luma dikkal lo xamanteni dama bëggoon ñu waxtaan ci Usman niko bismillah mu neko faawu ñu wéet Usman niko li la indi tay day ñor na la ndax yaangi doorama sa sakku mag yow ñu bëru am lu ñu waxtaané ci lako proposer l'islam niko gënuma la xam kat moy Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin li la indi jël ko ci borom Usman ibn Affan Abu Bakr ibn Siddiq moko daawa moko wo ci diine comme yalla samalon nako fitra am ngeen fitra bu set day nangu l'islam te ci deng deng lolou motax mu dal di jël l'islam joji mom jël l'islam nak dugg ci l'islam ci jamono yu tel kon xam nañ ni mi ngi bokk ci ashabu qudal awwaluna min ci l'islam ñi jitu ci l'islam ci la bokk waye yalla defal ko ngeenel ñaar yoon mu bokk ci ashabul hijratayn ñi nga xamanteni gaday nañ ngir dawale seen diini joge makka dem habasha waye gadayat nañ joge makka dem madina ngir dawale seen diini ashabu al-hijratayn ñu bari ngeenel lañu ndax dañu gadda ñaar yoon koro bi nga xamanteni naftu yi metti na ci julit ñi ba yoonent bi digal leen ñu dem éthiopie ardu habasha Usman bokkon na ci ñi jité woon dem ga
yarab bamuy dem mi ngi and ak soxnam so si di doomi yonente bi muy Ruqayyatu bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam motax ci l'islam moy ki ñeuk and ak njabotam gaday laban ibrahima defoon and ak njabotam gep gaday joge babil dem Palestine Osman ibn Affan moko ñaarel buba ak njabotam joge Makka ga nga xamanteni fa la ciosano fa bem bim bokk di banu umayya di ñi am baat ci Makka am fa kaddu bokk ci ñay def di dindi téewul Osman ibn Affan bayyi fa privilège yoy lepp bub njabotam dem Habasha ci rew mo xamni dox dem da fay doon ay nit yu ñu la fa dekk ngir rawale ci seen diine Osman laqat ci ngeen lo xamanteni ci kaw suuf tambale ko ci mam adama ba ila yawmiddin men mom moko ba sa laq muy moy kenn nit ko xamanteni denc na ñaari yoon doomi yonent denc na ñaari doomi yonent lolou Osman kesse mo am ngeen lolou Osman mo denc Ruqayyatu bint Muhammad mu faatu yonent bi yekati wat yenen domam Ummu Kulthum may ko kon yonent may nako ñaari yoon may nako Ruqayya mu nek ak mom bu mu faatu yonent bi yekati wat Ummu Kulthum dox ko Osman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda ngeene lolou nak nga xani laq lako daye bu toll nonu la am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo nañ ba tay yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tok ci jotaay Osman di ñew ñu yeggal ko ni Osman nga ñew mu defaraat aw togi nam lolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def lako ba tay yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tok ci jotaay ñu xamal ko ni Osman nga ñew mu defaraat aw togi nam ngir kerta gum am ci mom daana wax ni lu tey ba duma am kerta ci gi nga xamni malaaka yi dañu am ci mom kerta moy Osman ibn Affan radiyallahu anhu yalla denkon ko yit alal mu nekkon borom alal day kon noble waye alalam musta fekke njaqare l'islam fu l'islam masala soxla alali Osman ibn Affan ko fekke lolou motax biñu ngadaye joge Makka ñu Madina Madina ñakum ndox lol yenn teen ya fa jotté bënn ndox ma ca nek xorom lay saf mënu ñu am ndox mu neex luddul da nga tak sey geleem top désert bi ay kilomètre doora genn Madina lu sori am fa lu tollok xaju bari gum ndox indi ko nga xamni bu ñëwé yow ma ca indi dula matal sax yak sa wakkat ba lolu amé Osman ibn Affan amon na ben teen bu nekkon Madina ñu nan ko bi'ru ruma goki Osman ibn Affan da ko jënd ci xaalisu bopam dal di koy def waqfu fi sabilillah dal di ni kenn bi de jox na ko l'islam waqfu la ay nti bi sallam bi gisee ni bi'ru ruma rek mo fi am ndox mu neex da fa wax ni may yashtari bi'ra ruma fa yaj'al qalbuhu ma'a dila'il muslimin bi khayrin minha fil janna bi nga xamanteni yonte bi sallam targhib na ci ñu genné alal def ko fi sabilillah ba julit ñi am ndox mu mëna laabé Osman ibn Affan mo jël ci alalam mo jël alali bopam jënd téel bobu di bi'ru ruma def ko fi sabilillah kon bi wa Madina maré na lool soxla ndax mu ñu laabé al khalifatu rashid sunnurayn Osman mo jënd ci alali bopam bi'ru ruma def ko waqfu fi sabilillah waye xolal li yalla di barkele ba tay ji may wax ak yeen bi'ru ruma waqfu bobu ba tay bo demé arabie saoudite ñu won nako defal ko ay barrière ñak ko ni le fi moy bi'ru ruma bi nga xamanteni al khalifatu rashid osman jëddon nako def ko waqfu ba tay dafa nek waqfu ba tay ñi dem madina ñi ci jariñu yoon bi suñu borom di ko nangu
muy fekk Ousmane ibn Affan ci bamélam kërëb bi nga xamanteni yentibi sallam wajna ngir dem tabuk tabuk tombek saison bu metti tombek jamono yi di ñu tuddé sécheresse manam crise économique am bu metti ci Madina yonent bi wara waj and ak sahaba yi ñu dem tabuk yonent bi sallam ne won na man jahaza jayshal usrati falahul janna armée bi ñuy tuddé jayshul usra képp ku ko wajal ci sa alal suñu borom yalla dal la koy fay al janna kéro ko sama ma faal mo dem kërëm génné alal ju bare ñu liko becc ci kanam yonent bi sallam niko wajale nako jeysul usra muy lan muy alf dinar junni dinar la genn ci alali bopam ñu fi jéglu bu baax ci appel yoy di rot xamna gaay yi fusioné audio yi dinañ ko dindi inshallah lolu mom lu yomb la kérok bi nga xamanteni yoonte bi sallam waaj ne ngir dem tabuk wax ni sahaba yi dañu waaj mu tombe jamono crise économique ci Madina yentou bi sallam am ci jaxle yalla xamal ko ni kep ko xamanteni wajal nga xare bi lal bi di jeysul usra yalla warlu ko al janna kero ko Ousmane mo dem kërëm genné junni dinar junni ñew ni ko becc ci kanam yoonte bi wajal ko armée bobu di jeysul usra yentou bi sallam kero تيمنا على الجي نان ما دربنا عفان ما عمل بعد اليوم لول واخ نكو اي يون دار منا تول لور عثمان سي لي مو جيف تاي دار منا تول لور عثمان سي لي مو جيف تاي يونتبي صلى الله عليه وسلم بوله كو سي العشره المبشره بالجنه فك نيغا خامتيني نيغي دوند سي كاو سوف يونتبي تود سي سين تور جار دي واخ ني نيت ادجان لا نيو بو ني فاتو ادجان لا نجم عثمان بن عفان نغا سي ديف bok ci al ashara al mubashshara bil janna loli doyna ko sekk ngeneel radiyallahu anhu warda kon koku moy Ousmane Mafan ci personnalité ci askanam ci ab dayom ci yonenti bi ci ay jikko inshallah xamna dañuy taxawlu fofu bi len jox dig dajé xamna jombul ci bis semaine bi ñu jëm ñu indi wat benen épisode ci mbiram بارك الله فيكم وبالسعادة أنعم أفخر بأني مسلم شكرا يا رب يا خالق الأكوان